Salam gars yi comme ni ngeen ko xamee à chaque fois benn histoire lay publier waaye tey moom dama jël histoire abonné yu bëri ma dajale ko def ko ci benn vidéo kon boog benn affaire rek laa la mën a wax. bu fekkee da ngay tiit pour seetaan vidéo ok léegi nag pour première histoire bi histoire bu gàtt la bu tellement gàtt sax lay wax. waaye ñaari affaire moo tax ma posté histoire bi première bi mooy ku ma ko envoyé seen na ma ko depuis début chaîne bi deuxième bi mooy histoire bi am na ay jàngat yu ñu ci mën jëlee. te borom loolu la ci jublu léegi nag histoire bi ku mu ko envoyé moo ngi tudd Fatou yéen Fatou yi nag gëm naa ne dañoo sonn ci wàllum affaire boobu noonu mais bref message bi moo ngi koy yónnee ci TikTok maa ngi tudd Fatou villageoise la maa ngi jàng ci benn école boo nga xamante ni dafa bëri élèves te man dama nekk personne bu attirante loolu jar na xam ndaxte détail bu am importance la gars yi jàpp leen ko Fatou nee na moom nit koo xamante ni dafa attirante léegi nag comme ni mu ko waxee nee na école bi dafa bëri ay élèves mu ne benn jour ma léttu ay mees ma ñëw ci biir classe bu ma toogee rek ku ma dendal maanaam sama waa classe commencé di laal sama boobu mu naan sa létt yi dañoo rafet yow waaye man bizarrement man xaw ma ko parce que comme ni ma leen ko waxee école boobu maa ngi si soog a ñëw man tamit face à loolu xaw ma la laa war a réagir ma bàyyi ko rek mu xëcc sama karaw à chaque fois même wax ji rek lay wax sa létt yi dañoo rafet man tamit merci rek laa ko doon wax. waaye lu ma gën a jaaxal même bu mu ko waxee merci. moom mooy kon ne di ray sam boobu rek di xëcc karaw bi man affaire yi commencé di ma gêner ci laa jógee ma ne ko daa am lu may jënd si biti maa ngi ñëw mu ne ma ok maa ngi lay xaar waaye nu mu ko waxee dafa bizarre tellement que ndaxte bu ma xoolee kanam bi mu ngi ree rek jaaxarloog man nag comprendre ma noonu laa génnee ci biti waaye bu ma taxawee rek benn xale bu jigéen séentu ma rek woo ma man nag comprendre ma ba tey ndaxte comme ni ma leen ko waxee c'est la première fois muy ñëw si école bi bu ma jegesee ku jigéen ki rek ku jigéen commencé di waxee naag di ma dee nee na yow ki nga doon waxal xam nga ko ma ne ko déedéet kooku kan la ci la ma ko jigéen di tontee noonu la kay noonu rek la mënoon demee kii xamoo ko loolu tax nga bàyyi ko mu lay jege man nag bu ma déggee loolu ma waaru ma ne ko yow loo fa bëgg wax ci la ma ne yow kii nii di loolu laal sa bopp depuis sànq ma lay xool kii waa classe bi ñoom ñëpp lay daw waxuma la saa classe bi waa dëkk bi ñëppay daw seen famille ndaxte da leen di tam dem ma ne tam dëmm jàmm mu ne ankay seen ay mbokk ay dëmm yu mag lañu te seen waa kër dañuy lekk ay man nag pour wax leen dëgg ku jëng bu ma waxee loolu ci laa ko bàyyi déglu carrément mooy kon ne di wax rek man nag sama xel dama jàpp ni peut-être ñoom ñaar dañoo bañante ndaxte maa ngi soo ko ñëw ci école bi xam ngeen rek xaritoo entre jigéen ni muy demee man nag loolu laa ko jàppee woon dama ne sama xel peut-être ñii dañoo bañante rek loolu tax muy wax lii man tamit ma déglu ko rek ma bàyyi muy wax bu mu paree rek balaa moo dem mu avertiraat ma pour la dernière fois ci la ne xoolaatal sa bopp te nga moytu kii nii man nag pour jeexal waa ji ma ne ko ok bul wax dara loolu laay def xale bu jigéen bi mu demee rek gars yi sonné maanaam loolu mooy firnde bi wàcc nañ man nag ma dugaat ci biir pour jëlaat sama saak bu ma doon jëlee saak bi rek ci la sentir ni am na ku may xool ma tourné rek gis mooy am na ku toog si sës ba dernière rangée mu may fixé kooku nag nekkul kenn ku dul xale bu jigéen ku ñu tam dëmm moom may fixé. di ree nag man ak lu ma jot a dégg ci moom léegi nii même bu mu ko gëmul maa ngi commencé tiit comme li ñuy wax rek seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel ci laa yëkkatee sama loxo ma ne ko ça va moom tamit mu def la même chose muy yëngal loxo bi waaye man li moom gën a jaaxal loxo bi moo ngi koy yëngale mu ngi continuer rek te nu mu yëngalee loxo bi di ma nuyuwaat mu ngi siñ rek comme dab ci laa jëlee sama sac ma waxantu rek génn saal moo doon dem ci yoon bi loolu rek laa doon xale bu jigéen bi bu fekkee ne dañ koy tam dëmb dëgg la nag ndaxte dafa bizarre loolu rek laa doon wax sama xel bu nekkee loolu dëgg la nag bu nekkee loolu dëgg la nag ba si yàgg rek man li yëpp ay fen la loolu mënul nekk ci laa egg suñu kër ma ñëw toog ak def lépp waxtaan ak suñu waa kër ma tëdd rek ba si yàgg rek sama bopp commencé di métti comme si daa nekk di xaar sama bopp mosul méttee noonu sama àdduna ñu laa nekkee si kër gi di yuuxu yu métti sama yaay ñëw mu ne ma la maa ngi naan bébé jàpp sama bopp comme si dañ see dóor xeer bu rëy foofu laa toog di yuuxu ba suñu mbokk yëpp ñëw sama yaay ci la jëlee téléphone bi wax sama pap tamit ñëw débarré fekkante maa ngi kon ci jiitu rek ñun boobu wax dëgg fa yàlla foogoon naan ci lay des dama naroon dee léegi nag sama pap bu mu ñëwee fekkante ne moom daa jàng alxuraan ci la te sama bopp di ñaan